ah non waay gars yi bu leen ñu forcer Bougane ah li ëpp na nag c'est trop ah jàpp lu ma tant nangam photo kose rek bàyyi muy waddaxe nii ah la ëpp na. baax yaay waxati ko sax parce que man dama xam ne candidat boo xam ne nii parrainage sax mënoo koo matal ñu bëgg ñoo fàtte ci ay photo ak vidéo am franchement doy na waar yow candidat boo xam ne kenn waxut ci moom kenn bàyyiwu ko xel ngeen bëgg ñoo fatt ak moom bëgg ñi ñuy wax ci moom par force bëgg ñi di ko gis par force ñun gisuñ ko xamuñ ko mënul sax matal parrainage au lieu que ngeen di nekk fi di dugal photo ak yooyu wàcc leen ci terrain bi wuti ay parrainage loolu kay mu ëpp yoon wax dëgg yàlla. waa léegi nag génne bu ICF léegi bu mu épinglé Mame Mbaye Niang mënu leen a fexe xaw ma Sonko daal laabu ngeen naan xaw ma waaye du ngeen mucc de Sonko de bu defoon taati neen sax di wëreelu ngeen ni seeka dafa am lu muy xool ci nit ñi waaye waaw cam la face de cerveau moo gën a bon cam. ah mbay la wax dëgg yàlla gars yi war nañ ci limité vidéo ak photo yi moom wax dëgg yàlla war nañ koy limité ah même moom dafa groupe dafa bëri pour des photo muy mooy loolu de. waaw sama sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi mer de yow Faro li tax mu lay metti loolu ngay war a laaj li tax wax ju metti la loolu ngay soobu rek nekk ci réseaux sociaux ay gàtt nangam keroog ñu dem fa lay cité góor gi booy police ñu ne la ngeen ñi puus ñu daw jéggi beneen côté bi quoi maa ngi taxaw di xool yéen billaay bu ngeen jógee di ngeen gis guy ngeen di gis yéen lu leen nax mooy marché bu passé loolu moo leen nax corona bi moo leen nax ngeen foog nag yéen a yor doole wala kii yéen woote ngeen fii marché ngeen di kii gàtt ngeen daw dugg ci ay magasin bi yoon nag ci ay barak ngeen di dugg loolu moom lu mu wóor lu moom. waaw way law yéen waa Pastef président Bougane lu mu leen def lan la leen def lan la leen def laa xamul yéen seen NL bi lu ngeen war a arrêté la ndax moom vraiment président Bougane lu Sonko doon nekk moo nga sax ndax bu ngeen xoolee jamonoy mars gi waaw jàppale na ko dooleel ko kattanal ko defal ko lépp wante yéen amul leen lu ngeen koy fayal lu ne ngeen ko koy wax lu ne ngeen koy wax waaw yéen ku àndut ak yéen ngeen ne baaxut kii lay liggéey la lu ne ngeen nekk si waaw bu dee ñëw mën naa leen comprendre wante yéen da ngeen di wutal seen bopp ay noonu te politique demewul noonu politique kenn ku ne da nga ko war a bàyyi mu libre waaw buñ demee ba war a ànd wante buñ demee ba opposant yi di xeexante seen biir dañuy dooleel waa parti au pouvoir te yéen à chaque si ngeen nekk barke de moo njaay Pape Djibril Fall noonu ngeen ko def ku fi taxaw ngeen ne nangam baax na baaxul tóob la na loolu ngeen war a arrêté xam ne politique lii du ko doxal ni ngeen di doxalee da ngeen ni yokk seen bopp ay noonu waaw te élection premier tour day am deuxième tour day am waaw te bu ngeen ko rafetlu loolu affaire bi day doy war waaw liñ fi bañ moo fi gën a nekk rek waaw tàppe leen xool yi waaw tàppe leen xool yi ngeen dox seen dox keneen dox doxam waaw wan daal yéen daal yéen rek waaw loolu nag loolu du fi amee li la olof ñaari wax fayu leen naar bi xoromam naar bi fayu leen ko xorom waa Pastef waaw ba muy metti dëgg président Bougane lañ gis waaw vraiment tey nag ngeen koy añale lu ne di ko wax lu ne yéen xoolaat leen ëllëg da ngeen a war a xoolaat ëllëg xool démb wante yéen du ngeen fàttaliku démb waaw te ku dul fàttaliku démb nag moom daanaka jarul jàpp waaw te yéen ñii li ngeen wane nii jarul kenn di leen jàpp waaw bu ku àndut ak yéen rek baaxoo waaw. waaw salaamaaleykum sëñ Kebs maa ngi lay ziar bu baax a baax non man je n'ai rien contre Bougane du question de dama am problème personnel ak Bougane mais ñi nga xam ne nii ñu ngi koy défendre seen doxalin laay wax c'est-à-dire que au lieu que ngay nekk fii nii bëgg jékki-jékki rek dugal fi sans photo Bougane mais débaawal ak nit ñi nga teg programme mu Bougane yaa ngi comprendre nga ne Bougane nii ak nii ak nii la gisee nii ak nii la gisee réew mi alors am na ñaari élection yoo xam ne dañ ko recalé par problème de parrainage
nii ak nii ak nii la ci bëgg a taxawee jógee ci nii ak nii ak nii ba nga xam ne ni loolu dootu ko dalati c'est-à-dire que yooyu lañ gën a soxla que nit bi du wax mais day jékki-jékki di dugal ay tonnu vidéo Bougane tonnu photo Bougane loolu nekkul bon en fait amoon na fi quoi amoon nëmbal na avis gisuma ne vraiment noonu lay taalee Bougane na ko taal ci idéologie am na ko taal ci philosophie am na ko taal ci programme am na ko taal ci gis-gisinam mais pas ci ay di sànni ay photo rek man côté boobu rek laa doon waxee wax dëgg yàlla. way lawa yéen waa Pastef président Bougane lu mu leen def. mais nag bàyyi di ko wooyee président Bougane di ko wax Bougane rek nag yow tamit. yet d'accord maa sa kàddu bi moom d'accord ma ci yow ngay wax président Sonko moom di wax président Bougane moom kay nag moom ñoom kay seen problème moom ñoom sérieux nañu yaru nañu teey nañu mais seen problème mooy photo yu bari ak vidéo waa kër Bougane moom macha allah ñoo gën waa Pastef fuuf ñoo leen gën a yaru. waaw yow de ni nga waxee rek noonu lañ la tontoo waaw ni nga waxee daal moom lañ la tontoo vraiment kenn ku ne yaay xool la la neex ak la nga sentir nga dox nga dox sax an ñoom dañoo bëgg a jël politique bi yëpp ne Sonko moo fi Sonko moom mooy góor loolu du dem te dañuy yokkal seen bopp ay noon rek waaw dañuy yokkal seen bopp ay noon ndax bu ngeen xoolee politique bi ñoom yàq nañ lépp waaw bu njëkkoon politique kaf ak ree la waaw affaire yu gentleman la wante léegi lu ne la ñuy dégg waa Pastef ñoo ko fi indi waaw ñoom ñoo fi indi lépp yàq lépp waaw ba kañ nag am sa simir bi nag dana baji waaw te ñun foofu lañ toll ñoo ngi nekk suñu roq di liggéey nañ ñu bàyyi. président waaw mais baax yaay Bougane mun nañ simple rek di ko wooyee Bougane mais lan lañ ci yokk président Bougane lan la fi def bañ koy war a wooyee président Bougane du sax maire de Bougane musta am poste électif musta am poste électif du maire du député du président donc du dara Bougane kay dañ koy wooyee Bougane rek wax dëgg neex yàlla ah Ousmane Sonko sax même buñ ko woowut président sax mais au moins tane na parce que moom am na ñaari nombo tànk yoo xam ne askan wee ko jox nekk na fi député nekk na fi maire mais Bougane nekkagul dara di nañ koy wooyee Bougane rek. C'était le seul candidat Bougane Gueye Dany moo mérite ñu koy wooyee président parce que moom moo nekk PDG voilà président du groupe tel et tel c'était le seul candidat bu mérite ñu koy wooyee président mais yéen ñii seen président yi ngeen di wootante ay président fëgg jaay la du ci benn mais moom nag dafa yore statut bi voilà Ousmane Sonko fan la nekk président ko Bougane Gueye mën nañ ko wooyee bi président la que PDG la mën nañ ko wooyee président original la moom c'est valable mais pour yéen que fëgg jaay la de barke Rasulay fëgg jaay la. ku nekk si yoon yàgg da nga àgg fa nga jëm yàgg da nga àgg fa nga jëm yéen daal man dama jàpp ne yéen xolu mbañeel bi ngeen war a teg nele xam ne yéen ak seeni moroom a fi nekk ñu leen gën a bëgg réew mi sax ñoo fi nekk te li ngeen di wax patriote gëm naa ne si làmmiñ yu dong la nekk nekkul si jëf gi patriote da nga war a yaatu ndax buñ nee patriote yéen da ngeen a xamul baatu patriote sax man loolu laa yaakaar ndax ni ngeen di doxale yéen kese keneen bokkut loolu patriote warut a doxale noonu man dama jàpp na da ngeen ko jël rek teg ko seen tuñi dundul leen ko jëfu leen ko saa waay Adama Jaxate bàyyil sa xel bi ngay foyee PDG yomb na de man mii bu ma neexee dem créer sama benn association yi ñetti nit ñëw créer benn groupement boo xam ne ni aw ma sax revenu 100 000 francs naan PDG la PDG yomb na de dama ne la Bougane mësta am poste électif du maire du député du président du dara poste électif laa la wax Bougane mësu ko am loolu laa la wax kay Bougane kay luñ ciy wooyee président dafa mat président bañ koy wooyee président koo xam ne mënoo am parrainage ñu bëgg la wooyee président élection boo xam ne nii auparavant dañ laa laaj parrainage wu 30 000 xaw ma 35 000 signature xaw ma rek mënoo ko am kooku soo ko wooyee président na wax dëgg yàlla bàkkaar la
lan la fi créé ay wax donc ak ay saagakat ay wax waxeet waaw lu mu wax gëmu ko waaw lu mu wax du dëgg Sonko loolu lañ xam ci moom te loolu lañ gis waaw bind na livre def ay révélation yoo nga xam ne mënu see duut baaraam waaw kooku nag ñu bëgg ñoo sonal nit ñi ah waay ñii daal ñuy xamuñu fuñ jëm waay. créé mais nit ñi teguñu seen bët mais bu sëñ bi léegi nag loo ko bañ nangul ko ak gàtt am bo ak mën a dawam quoi vraiment ka Bougane moom c'était le seul politicien bu mérito fii ñu koy woowee président parce que PDG la yore na ay entreprise nit ñi teg ci bët muy liggéeyloo ay nit ñi ko di si teg bët Ousmane Sonko kan lay liggéeyal ka fan la nekk président wax ma ko nee ma rek Ousmane Sonko moo nekk président tel Bougane Gueye Dany c'est un PDG président la kenn mënu ko ka bañal ka bàyyi leen seen frontière man africain daal mi ngi nii yéen yi xëccoo président kenn waxu leen si dara te yéen ko ay faux président ngeen léegi nag yéen original président bi ngeen ne yéen bu ko kenn wooyee président réew mi nag vraiment fa mu jëm ndox ko amu fa. waaw sëñ Kebs ma ne la Bougane daa nekk ci yoon waaye yoonam bee sori balaa moo yegg wax ma la 2024 mais dinañ yegg 2030 te du yegg si yoon bi mu jël ci boppam moo sori dama ne la koo xam ne mënta matal parrain laa la wax de ñaari élection yoo xam ne dañ laajte parrain yëpp Bougane mënu koo motal kooku noonu wax dëgg yàlla na dem rek toog di supporter wala di ànd ak ñi nga xam ne mën nañoo matal mais Bougane mi wax dëgg yàlla xaalis bi muy yàq nii ci ay campagne di yàq xaalis naan xam nga ne Bougane